la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. ku dox ba taseek lenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat li ngay ñëkk a seetlu mooy seenu ko yar ak seenu ko dal loo gën a dugganteeg ñoom ñu lay gën a yéem ci seenu mat ak ci seeni teggin ba sax nga jox leen at yu ñu amagut wala faf nga boole leen ci askan wu ñu bokkut. fii ñuy wax ak yéen njaboot gu tumuraanke la ci kaw suuf tënku ci ginnaaw sang bu mat sëkk mu leen teg ci siraatal mustaqim te jaarale ko ci njàngale Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ñuy njaboot gu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. boo ñëwee Ndakaaru di nga leen fi fekk soo demee ci biir réew mi it di nga leen fi fekk. seeti nañ leen fekk leen ñu tënku ci ay diwaan sëriñ bi tuddee leen xiyaarul muridiina fi xidmati xayril aalamiina. boo demee kër Mbay Fall di nga leen fa fekk ñu nekkit Géejawaay, Pikine, HLM, Caaroy Kër Massar, Yaraax Forbe, Yaraax Ferraille, Parcelles, Yeumbeul, Université Cheikh Anta Diop, Tëngéej, Touba Mbaxasaan, Kaolack, Kolda, Fatick, Mbour, Nguéniène, Thiès, Touba, Njaaréem, Ronk, Jokkul, Touba Refane, Ngaay, Tiwaawoon ak Rosso. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. diwaanu xiyaarul muridiina fi xidmati xayril aalamiina ay jataay la yoo xam ne jëmm ju fa teew dina dolliku ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. diwaan yi nag nekk ci réew mi groupe Maoul Hayaat communication sol na dalam seeti leen xool mbokk taalibe yi seen jataay xoolit seen doxalin lépp dëppoo ak ngërëmal sunu borom bi subhaanahu wa taala gannaaw ba mu tegee ci ndigalu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. kon mbokk seetalkat yi mbokk déglukat yi ñu ànd ak yéen dem Ndakaaru bu ñu fa jógee génn Ndakaaru seeti waa diwaanu xiyaarul muridiina fi xidmati xayril aalamiin. La ilaha illallah, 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 la ilaha لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
خدير وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان إن يونس يزعي وزكريا يا هدى يا الله هانا يوشع ياسين ودمدا هدى وزلكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبيس حق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائب النفيس رافي الخالد وأهل الخلائق أسرائيل يا الله خفوه لي يوم الدين يا الله